wallaay Achim réew mi kuñ na fi woon boo xëyee suba mel ni Madiambal Diagne yaakaar naa doo nelaw ci guddi gi ndax tiit. salaamaaleykum Madiambal naa def Diagne naka yi tey baa yaa ngi ci jàmm naka njaboot yi baa kenn woppul wallaay Achim maa ngi lay nuyu Madiambal. am nga 2 minutes sa temps am nga wallaay Achim merci beaucoup Madiambal yow de dama tiit ci say mbir ndax daa am jàngat sew-sew bu ndaw bu ma def jàngat bu ma def ci yow te nag mu dal ñu bari ci réew mais yow danga cee rawati. xam nga kuy Ousmane Sonko xamoo ko kay maanaam Ousmane Sonko c'est l'homme le plus populaire du Sénégal en ce moment. moom mën a waat ne ñu ëpp ci population bi jox nañ ko kër seen xol yi bëgg ko ba jamale wuñ ko dara bu bërki démb ba ñu wootee mobilisation ci turam gis nga akapes na mel dem ba man mi xajuma fa ñu jàpp ko ci kaso bi ñëpp di xaar mu génn maanaam bis bi mu génn moom ñëpp dañ koy xaar avec impatience. Madiambal nga xëy def post nga ne Macky Sall day libérer Ousmane Sonko ak Diomaye Faye le 13 mars tey le 13 mars du mën a li nga wax amul de du am de ndax fii ba minuit di jot mën nañ xaar libération bi mën nañ xëy ba léegi nii tamit mën nañ xëy suba gis Ousmane Sonko këram waaye dama laa bëgg a xamal ne rek fi nga dem ba toll fa Sénégalais yi maanaam nga dem ba wax lu toll nii ak fi nga toll ci état fi nga nekk ci état sës ci Macky Sall nga dem ba def poste wax lu mel nii amul benn Sénégalais bu ko yëgal yaram amul benn Sénégalais bu ko xaar nga war a xam nga am nga problème. ñi ma gis ñu statut ko ñépp wala ñu partager sa poste bi c'est pour wagal nit ñi ne Madiambal waxati na maanaam Madiambal narati na wala Madiambal jambati na wallaay Achim lii doog la lu toll ne Ousmane Sonko nga génnee poste en tant que ci président ne Ousmane Sonko dinañ ko libérer tey le 13 mars te Sénégalais yi mobilisé wuñu xaaruñu ko maanaam sa wax ji moom ak maanaam yow gëm naa ne yaag Patin di ngeen dem ci yoon yow ak Patin boo moytu yoon moo leen di àtte ndax usurpation d'identité dafa garaaw délit bu garaaw la te jàpp naa ne moom nga def te yow sa différence ak Patin xam ngeen Patin mooy waajooju comédien boobu di nga xam ne bu ko neex lay wax rek le mythomane sa différence ak Patin mooy Patin même buy nar daf koy teg ci comédie maam da koy def pour def comédie pour reetaan loo nit ñi et cetera alors que yow da nga jël métier boobu di ko dugal ci fu sérieux nga koy dugal ci un réew un pays nga koy dugal fu sérieux nga koy dugal ba pare di ko nag di ki làqatoo turu ki jiite réew mi ay institution ci journalisme fi nga làqatu yow xam nga Patin moom ci comédie la làqatu kenn du ko ci topp au contraire on en rit dañoo war a bu waxee dañuy retaan mais yow da nga gën a jël li gën a sérieux ci àdduna bi muy ay institution ay métiers yu am valeur ay personnalité yu am valeur nga jël ci làqatu ci di def métier wu bi Patin di def moo tax ma ne la sànq yéen ñaar bëgg a moytu ci yoon ngay di mujj ndax usurpation d'identité maanaam moom métier bi muy dem sax yow yaa ci gën a identifié yow yaa ko gën a comme si yow yaa ko créé moom moo lay toppandoo donc Madiambal je pense que amoo ay mbokk man ndax yaakaar naa boo amoon doom wala nga am jabar wala nga am ay mbokk dinañ la wax nga jóg ci li nga nekk bu ñu demee ba réew mi ak jeunes yi ni ñu déterminé ci Ousmane Sonko nga génn wax lu toll nii ci Ousmane Sonko ci libération détenu koo xam ne mooy àdduna bi ñëpp ngi wax tëj bi ñu ko tëj ak génn bi mu war a génn ñëpp di ko xaar nga dem ba def poste te mu leer Sénégalais yi ne poste bii nga def wax ko ci Ousmane Sonko bu fekkoon Cheikh Bara Ndiaye moo ko génnoon def ko Facebook posté ko kon bi muy daaneel poste bi ñëpp dinañ fees buntu Cap Manuel
ñëpp ñi xaaj bi fees buntu biir cité Keur Gorgui ñuy xaar Ousmane Sonko ak ay asiko ak i ak ay drapeau. Je pense que vous avez besoin d'aide, Madiambal. li ci métti nag dans cette histoire mooy que ne depuis man boog depuis ma commencé intéressé ci politique question politique dama nekk di dund natt bi nga xam ne si yaa ñu koy teg muy di seetaan koo xam ne wala di xëy suba di gis kenn koo xam day génn di wax te bu waxee li mu wax yépp dara du ci dëgg. Et là je pense que li nga nekk ñun li ngay jël di ko teg suñu kaw ça nécessite patience ak compréhension parce que gëm naa ne tant que lii fi nekk jeexul du jeex. da ngay continuer di génn def say sortie di nar say nar di wax lu la neex di wax loo xam ne magum jëm waru ko def ba tax na lii nga def nii tey jii def génn poste bi nii wallaay Achim ba léegi néew ma du am man nga wax dëgg de mais man dama nekk di analyser lu tax nga def lii ba pare nit ñi kenn xaaru ko les seuls yi ma gis ñu xaar ko di ci wax mooy quelques journalistes ya nekk di def en ce moment direct biir Cap Manuel te ñoom liñ ci soxla rek mooy vu xam nañ ne peut-être fu nit romb gis libération de Ousmane Sonko dinañ taxaw seetaan ko laajte question ndax dëgg la wala dëgg ndax dañ ko libéré wala libéré guñ ko mais mag bu toll na yow ñaaw xam naa sa ñaawaay bay tax nangoo bàyyi sa karaw yu sëq mais si buñ la bàyyi woon sa karaw yi mu sëkk sa bopp beeg sa sikkim bi ba léegi bejjaaw kese lañu war a gis ci yow ndax mag nga doo xale. nga nekk encore di def benn métier bu noble ci àdduna bi noblesse mënul weesu métier bi nga nekk def nga jël yàqate ko caxate ko ba nga xam nit ku toll na yow ak fi nga tollu sës ci état ngay wax benn xale jox ko crédibilité. Ah dinaa la jox nag conseil. Wallaay Hachim conseil bu généreux laa lay jox mooy il n'est pas trop tard pour changer dans la vie. Dès aujourd'hui, monsieur Madiambal Diagne, dites-vous que vous devez vous engager à ne plus ou bien à ne dire que la vérité, le reste il se dund. À ne dire que la vérité parce que dee bi dafa gaaw te suñ borom dafa wax ne bàkkaaru fen maanaam ñun jullit bu ñu xamoon nu mu toll vraiment mooy nekk li njëkk a moytu ba am na ci ñaan nit bu fenee day yëngal aras. Donc dès aujourd'hui mag nga li nga dese ci dund mënul li nga dootoo dund li nga dootoo dund mënul koo dundaat xamoo kañ la dee di fëgg. Engagez-vous à ne dire que la vérité. bu la dara jaral ci àdduna ngay def nekk nga continuer ci ni nga mel parce que man gëm naa ne boo ci deewee suñ borom dina la mbugal bu saf sàpp. Voilà donc li nga wax nag yàlla na doon dëgg poste bi nga génne def ko ne dinañ libérer Ousmane Sonko ak Diomaye Faye yàlla na doon dëgg. Il est 20h29 le 13 mars bi nga wax il ne reste que 3h31 pour que li nga wax nekk dëgg wala mu nekk ay fen te maa ngi ñaan suñu borom pour une première fois nga wax ma gëm la ma wax mu nga wax mu doon dëgg man boobu man xamee ba léegi pour une première fois rek maa ngi ñaan yàlla suñu borom nga wax mu nekk dëgg muy nga wax ne danañ libérer Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye ñu libéré leen. Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Vidéo bi nag yàlla nañ ci jot yàlla na ci say mbokk jot ndax gëm naa ne say mbokk it xanaa bëgg nañ la bu ñu la bëggee dinañ jóg ci say mbir fu nga waaj bàññi ni nga nekk. Wallaay Hachim kii Madiambal mi moo xoromu rek lii ba patin jàpp la.